may nek xalé avant mo daan jangi daf ma daan defal fondé bu baax waye nak sama fondé ay mo dakk sa poste li mo la ci daan tokal man nan ba sama bir fess ma dem jangi tay nga genn ak man fi fa gis nga magi ñu xam ni ñu tuddu gup ha ak ni ngay chaane laal sa taybas tokku taybas kar ma sha Allah bi tim tan la wala ban la kar ma sha Allah kar ma sha Allah mo gën ma nga mané ciadu wala ma lay wax rek yow jallal fele ngaan kar ma sha Allah xolam du neex fofu ak humeur rek da mais mo dama la koy ñaan su dé may nga mako som ko may lo ci tamit damay tok mais tay mënuma tay ñuy gëna bu suba ma gis la fée bu gëna so na yaangi and ak fée yaangi su boîte yaangi milier yoy la mëno supporter non la saxal dal ci ko de bobu man yalla dimbal na baay affaire boîte sa dama affaire ay gënë taxawal man dox ma ci loolu ak chaan bi ni bu ma gëjé nan chaan bi xolal li rek tan ki da mi ngi melni banana buñ debbu banana noy nepp la def ndaxum ko lay am di noy zaay mom yaay dul aljana xay mom